أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax di am mbégte bu baax di ñaan sunu boroom tabaaraka wa taala ci at mu bees mi nga xam ne ci lañ dugg ci njëlbeen gi suñ boroom tawfeexal ñu àggale ko ak jàmm te yàlla defal ñu ak mucc ñun ñépp rek insha allah. di ñaan sunu boroom mi nga xam ne dara tawu ko ci xew-xew bi nga xam ne day mel ne dañ na àdduna rawatina ci sunu réew mii di Sénégal waxtu na ñu ko ciy dégg. ñi ngi ñaan ci kàttanul sunu boroom tabaaraka wa taala moom mi nga xam ne moo ko fi indi mu jëleel ñu ko fi te ñun ñëpp ñu mucc insha allah. mbokk yi mu mel ne ci suba dama gis pass bi ñuy wax Guédé Bousso officiel mu mel ne dafa publier benn xaside goo xam ne sëriñ Mbàkke Bousso moo ko def. xaside gi nag mu mel na ne jamono yi waxtu wi ñu tollu day mel ne mooy waxtoom ba tax na bi ma xoolee paas bi mel ne yitteel na doomu aadama yi ba ñu baree bari ñu ngi ciy faral di def ay laaj ñu bari di feeñal seenu yittewoo giñ ko yittewoo. ginnaaw bi ci lañ ma waxe ma leeral ci tuuti rekk xasida gi lan moo ko tax a jóg ak xasida gi nuñ koy jëfandikoo ak xasida gi kañ la yàlla def sëriñ Mbàkke Bousso bind ko. ndax day mel ne xasida gi day mel ne jaar na ci mel na ne àgg na ci loxo yi ñu baree bari waaye mbir doomu aadama mën na koo am waaye bu xamul nam koy jëfandikoo day mel ne moom mu bañ koo am ñoo yem. may bañ nag muy dal ñoo ñi nga xam ne ñoo ko yor moo tax ma bëgg cee indi tuuti rekk ay leeral. xasida gi nag lan moo sabab sëriñ Mbàkke Bousso def ko bala ñoo àgg ci niñ koy jëfandikoo lan moo waral xasida gi am lan moo tax xasida gi dem ba tàmbalee tasaaroo. mu mel na xasida la goo xam ne yàgg na lool gere daanaka sax dawuñu ko génne waaye day mel ne dañoo toll foo xam ne jamono toll na foo xam ne lu waay mën a yor rekk ci lu baax bay bu nga génne ko. xasida gi nag kañ la ko sëriñ Mbàkke Bousso def ak lan moo waral sëriñ Mbàkke Bousso defoon ko. kenn ku ne xam na ne 1939 ba 45 am na xew-xew bu rëy bu amoon ci àddina si ñu di ko wax deuxième guerre mondiale. dama jële la Sénégal waaye àddina bi mu xawoon leen a sonal lool ba jéggi dayo. jamono yooyu nag ki nga xam ne moo fi wutu woon si Ahmadou Bamba muy sëriñ Modou Moustapha nekkoon ab xalifaam bi njëkk. yàlla dogal moom ci boppam moom sëriñ Modou Moustapha moo sàkku ci sëriñ Mbàkke Bousso ne ko war ngaa ñaan de wax ko ci la yàlla dogal xasida gi soso.
ci la sëriñ Mbàkke Buso jëlee xalimaam daldi bind xasida gi ñu di ko wax daawatu suuratu xuraysin. sëriñ Mbàkke Buso daldi jël saaru xuraysin daldi ciy def ak ñaan, mooy xasida gi. bi mu ko defee wax nañ ne bi mu ko bindee ba xasida gi àgg ci 45 bi ñu ko jàngee wax nañ ne ci coobare yi sunu borom ak ci kàttanam ñu déclaré na guerre bi jeex na. muy xasida goo xam ne mag ñi fonk nañ ko lool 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 lool. néewaane nga dem ci dencukaayu kilifa ci fekk ko fa xasida gi. kon nag faaw nag ñu leeral leen ñi nga xam ne yàlla dogal na mu agsi ci seeni loxo. maa ngi gis sax ci suba waa paas bi di wax ne ku jot ci xasida yi na nga leen ñaanal, waaye man mii tamit di leen leeral maa ngi sàkku ma ne ngeen ñaanal ma ci bu baax. waaw ndax ab jullit moom waxtu wu ne day sàkku ñaan, day soxla ñaan, rawatina jamono ji ñu toll. di ñaan képp koo xam ne samay kàddu àgg na ci yow nga ñaanal ma ci bu baax. tawfeex sunu borom. xasida gi nag yow mi nga xam ne yaa ko yor nii nga koy jëfandikoo. ni ngay def mooy dangay wax a'uuzu billahi min assaytaani rajim, bismillahi arrahmani irrahim, wa sallallahu taala wa sallama wa baraka ala sayidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa ummatihi. nga taxaw foofu wax na bismillahi arrahmani irrahim لإلاف قريش إلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. nga baamu ko ñetti yoon, waaye li gën nag mooy nga jàng ko juróomi yoon. boo ko mënta jàng juróomi yoon nga jàng ko ñetti yoon. boo ko jàngee juróomi yoon wala nga jàng ko ñetti yoon ba noppi, nga jël ñaari aay yi mujj ci li ilaafi Qurayshin muy falyabudu rabba haazal bayt alladi at'amahum min juu'in wa aamanahum min xawfin. ñaari aay yooyu nga baamu ko ba muy téeméeri yoon. falyabudu rabba haazal bayt alladi at'amahum min juu'in wa aamanahum min xawfin nga toppoo noonu ba mat téeméeri yoon. boo noppee nga daldi ne allahumma salli wa sallim ala sayyidina muhammadin il-kaamil wa ala alihi salaatan la nihaayata laha kama la nihaayata li kamaalika wa adda kamaalihi. bu ko defee loolu moom it nga baamu ko ñeenti yoon. soo ko baamoo ñeenti yoon ba noppi nga ñëw ci page 3 nga ne allahumma yaa qadima lihsaani fa ahsanta ila xalqika. nga daal di continuer di jàng di jàng di jàng di jàng ba àgg ci page 8. boo àggee ci page 8 yaa ngi gis ci kaw mu def rabbana atina fi dunya xasanatan wa fi laaxirati xasanatan wa qina azaban naar amin ya rabbal alamin. nga taxaw foofu daal di areeraat ci page 3 bi newaat allahumma yaa xadima lihsaani fa ahsanta ila xalqika. moom it daal di continué waat ba àggaat ci rabbana atina fi dunya xasanatan wa fi laaxirati xasanatan wa qina azaban naar amin ya rabbal alamin. nga defaan noonu ba muy ñetti yoon. nga ne yaa xaribu yaa mujibu yaa man huwa ala kulli shay'in qadirun wa bil ijabati jadirun.
daal di continuer ñëw wax ne allahumma yaa man qulta fi kitaabika al munzali ala lisaani nabiyika al mursali sallallahu alayhi wa sallam wa an istaghfiru daal di continuer boo continuer ba ci boo defee nga daal di continuer ba ci page 11 bu àggee ci page 11 yaa ngi gis ci digg kayit wi mu def allahumma ighfir lana innaka anta tawwabul ghafuru amin ya rabbal alamin nga yam foofu daal di ñëw wàcc ci bind bi ci topp daal ne allahumma akrim hazihi al ummata al muhammadiyata bi jamili hawaijika fi daarini ikraman liman ja'altaha min ummatihi sallallahu alayhi wa sallam nga wax ko ñetti yoon boo noppi daal ne allahumma aslih ummata muhammadin daal di continuer moom it continuer ba agsi ci page 13 ba ci wa taabihiina wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin noonu lañ koy jàng xasida gi nag ki nga xam ne moo ko bind mi ngi tudd sëriñ Abdul Xaadir Buso ñu di ko wax sëriñ Jili Buso gën koo miine ci sëriñ Jili Waalo muy doomi sëriñ Moodu Xari Buso bi nga xam ne moo nekkoon imaam ci jumaay Gede ji sëriñ Moodu Xari moom di doomi sëriñ Masamba Faati Buso sëriñ Masamba Faati Buso mook sëriñ Mbàkke Buso ñoo bokk lépp ñoo bokk ñaari waajur kon ñu ngi sàkku ci képp koo jàngate mi nga ñaanal ci sëriñ Jili Buso mi nga xam ne moo ko bind masha Allah muy bind mu rafet kon daal loolu rek lañ ci amoon di ko leeral ndax nit boo ko yéenee lu baax ba jox ko ko tamit nga fexe ba mu jëfandikoo ko dana ci am solo waaw bu ko defee li ma waxoon ci njëlbeen gi rek yéen it ngeen bañ ñoo fàtte ñun ñi nga ki nga xam ne moo ko doon leeral di seenu mbokk mu xeebu lool di seenu donga di dellu rek ñaan yàlla mi nga xam ne dara tawu yal nañu suturaal at mii ñu dugg di 2021 yal na sedd guy yal na wuuteek at mii nga xam ne moo paase lépp lu am rek yàlla kon nag suñ borom mi nga xam ne mooy dogal at mi yal na sedd guy kon daal mbokk yi nii lañ koy jëfandikoo bala ñoo jeexal sax ñu ngi may wax léegi rek ne ma walla sax am na mbokk moo xam ne ndeysaan biñ ko publier ci Guédé l'officiel ci suba xolam da cee sedd ba mu def ko PDF kon képp koo xam ne soxla na ko rek incha allah dana ci mën a jot kon ñi ngi sant mbokk moomu tamit wax dëgg yàlla ndax dañuy wax ne jamono ji nit ñu baax ñi waxtu ne rek nga leen di gis am na ñoo xam ne fu ñu xamee nit ki sa bëgg rek danañ la daal di taxawu te yàlla rek tax kon nag mbokk mi nga xam ne moo ko def ngir mu mën a yaatu yàlla na ko yàlla fay wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.